ami internet Wandelu TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am victé contentement bu baax baax di jakarlo wat ak yeen ku nekk xamna nak ci événement Tabaski lañu jëm boné Tabaski né sañsé nga né Tabaski né xar tay na ñu ngi fi ni ci non foire fekk fi nga xamanteni mom moy kilifa fi ci daralam luñu def lu dugg ci biir na xol ambiance bi xol gaay nuñu toggé ay ci let's go. Ok, Ibu, dafa melni fim tolni yeksi nañ ci darali fim ne jobe ni fim tolni ñom ñep ci mbeur neeku nañ luñu def lulul na nga top ma voilà mu melni na yeksi nañ ci xari fim tolni ki nga xamanteni mom moy Mohamed mom lañu taxawal ni di responsable bi nga xamne mom moy daral bi luñu def lulul nuyu ko rek Mohamed nuyu nañ la ma ngi leen ni fay di leen ziaré di contane ci sen téway fi lu am solo la contane na ci lool Mohamed beug nañ lolu ñu djublu ci li nga xamanteni mom moy Tabaski ku nekk xam na ni Tabaski sañsé la ku nekk xam na ni Tabaski it ay xar la ñu ñew fi nak fekk fi ay xar yi yanju machallah waaw lolu deug la ci la bokku waye ku ne Tabaski ne xarit taf ci am solo lolu bokku ci lo xamanteni yakana ni motax sax ñu nane Tabaski après lu ci teggu yep suñu yëf yi bop la waaw mu nekk lu am solo xari tamit nek xari yo xamanteni wax deug neex yalla so len xolé xamni luñu préparé la depuis buñu yakar na ni yu ci ëpp bëri na ci yo xamanteni ci si fuñu yaré xari nañu juddo yo xamanteni préparé nañ leen amna 8 mois yu ci gëna gatt 4 mois nañu def ci ñun donc mu nek lo xamanteni wax deug neex yalla liggéey bu am solo la bo xamanteni amna solo lo xamanteni bëgg na mu yaatu lolu ñu soxla ci ay jappalé yit ci walum espace yitu won nañ ko lolu fi ci Dakaru ci dund gi tamit suñu njiti gouvernement bi ñu jappalé ñu ci ministre bi taxawu ñu ci parce que moy bokku na ci lo xamanteni amuñu problème gaddu xar yi mais problème buñu am moy surtout moy dund bi cherna lol Mohamed sa xar itam dima kajji ni mba tamit duñ ma ki duñ ma mbeuk xam nga xar yi mom da fek xar yo xamanteni duñu takaliko ak nit yi tout temps ñu ngi seen biir xama motax cause ci jégué rek day daw tatafu la bëgg nga koy raay tay ji boko raayon day taxaw tranquillement sans problème ak yow quoi bi mom su may dem man ngeen koy jox ma yow balé ko amul ben problème mais ku nekk fim tolni ku nekk mi ngi nekk di wax nan xar da fay manké ren ubbi wuñu frontière affaire yoy nonu waaw mën na am waye man yakarol len non bon man de lima gisugum ci ndaw yi legui ku ci nekk tak nga bâche té indi nga je pense que le maximum pour jappalé sa askan quoi kon gis nga ni Tabaski mom ñepp dinañ Tabaski xar dina ñew bu baax waaw xar bon mën na am xam Tabaski mom dafa nek lo xamanteni tank yego à 2 jours de la fête mëno ci joxe confirmation bu leer parce que ñun jaay kat tam nañ à chaque fois bu ñu débuté né xar du am bu ñu démé ba ci biir mu am lu ci ëpp tamit mu manké mu nek ko da ngay tital nit ñi pour nit ñi gaaw ñew so bu jënd ndax da non ngeen defo nan xar du am après fi ci fin bi ñëpp far xar yëpp touru sa neeku da ngeen bëgg client yi ñew téla fay rek téla jënd non du tout parce que des fois tamit da ngay am nit yo xamanteni say nitu bop nañ ño xamanteni def nga ak ñom plus de 10 ans ci yo xamanteni ya leni jox xaru Tabaski kon je pense que ni so déggé day am ak du am yaaka wa nga leen mëna téla wo xamal leen ni tél leen ngeen ñew ngeen faggu li ngeen ni faggu parce que mu yegg ba ci ciapandaw go do am wogul té bëggon na it li nga xamanteni tay ji bu fekkon ni mbebet yu ñu bëgg ak lu ñuy yité wo buñ ko amon yaakaaroon na ni Sénégal dinañ dem ba nga xamanteni dootu ñu jéggani fenn di wuti xaar mbaa ñuy xaar kenn pour ñuy jox xaar parce que jeunesse Sénégal am nañu jom am nañu fulla nangoo nañu liggéey té gëm nañu seen bopp té tay ji ko fi fekk fii mu taxaw li tamit doyna waar de mu taxaw fii ñu ne la ñu fi taxaw ñëpp ay ñu xaj bi yépp ay nitu ndakaaru nañu ñoy yow fi ay bâche ci liggéey nga xamanteni jeunesse Sénégal am nañ tejji nañ seen bëtt tek ko fenen donc y a pas de sous métier donc jappalé nañu amul té jappalé bi moy état bi dimbalé ñu tejjil ñu buntu yi
Bonne fête, ça dépend si d'une chose qui va pas avec vous. Il y a quand même un autre bénéfice d'une guichet. N'a qu'à tout cher à ibo à maintenir toi à la canne. Nous comme la donc n'y a pas le dimbal mon feignac n'a qu'une femme de fouillant mon autolo comme fond une petite bonté. N'y a pas l'ouai à bouffer excédé n'a pas vous savez à la wow une l'immédiat de cognan et habit moi mouja pour les nous dimbal et nous. Tigil ñu bunti ñu jégué ñu surtout jeunesse bi ndax aduna fu mu tollu jeunesse moko yox té jeunesse bi nangu nañu bëgg nañu té ñu gi jëma def donc jappalé mo ñu déssé té yaakaar na ni tay buñu jappalé won tigil ñu bunti Sénégal dinañ dem ba bu tabaski joté kèn du tit ma ngay am jakkaré ma ngay xalat benen dëkk bu mu indi la ligay li ñuy tabaské fi nañ koy amé fi nañ koy préparer fi nañ koy def defaré bañu bax ñu délo ko suñu bop kon lool dal nañu ñaan ñu jappalé ñu teju ñu bunti ta tay gis nga tay place bo fi gis ya minimum au moins 5 éléments yo xamanteni ci place nañu liggéeyé ci fa daan sen doolé té ci wut luñu yobbu sen kër té ci wut ay té xaj bi yépp ay élèves nañu hein tay tombé ak vacances ñu ñëw di ci japp té ci liggéey amna ci sax ño xamanteni ci ñu jëlé xawu tabaski buñu yobbu sen kër fi nañu jëlé yéké buñu sol bëgg na ci sax ño xamanteni bu école tijé fi nañu jëlé luñu fayé sa scolarité kon liggéey bi amna solo buñu tijilé buntu yi dinañ liggéey dinañ yobbu élevage Sénégal fu sori amulen aussi benn jafé jafé ndax ku nekk xamna né ci mbass lañu joggé ku nekk xamna né dara demul dara ñëwul amulen benn jafé jafé ci xari nga xamantene mom ngeen tek fini waaw xari jafé jafé yuñ ci am moy bon au début problème buñu amone moy yéxa am ay ndox yéxa am courant bi yéxa ñëw buñu doon jappalé tamit muy téla aksi dinañu arranger dinañu dimbalé su baaxa baax parce que tay benn nit moñu doon servir ndox tay bu ñëwé kenen tay tok xaar donc da ngay dem ba gis kuy jox ay xaram ay 23h ñuy lek tay buñu télé geussu manam dagali téléen jappalé ci walum ndox walum courant bi hein dinañu téla am solution buñu mëna taxawoo wa bi mom lu muy jaar bi ni waaw ki mom dafa nek xaw bo xamanteni ma sha Allah mom mënul am ñëk waaw ndax dafa nek xaw bo xamanteni tu kala dafa meilleur da waaw dafa meilleur waaw bi Omar Gueye mom Omar Gueye non ki moy batt ki moy batt waaw xari waaw tu kala tay jëluma bi walal bi xari mom dafa taru bo xamne fim toni jobe ni dinañ masimi waaw dafa doy war amu xamé xay mom yéme na waw doyna wa rafet Mohamed lan ngay tagato waw di tagato moy di sante bu baax di gëreum suñu grand bi nga xamanteni sétan nañu ben yoon fuñu tourner mu ñu jappalé tuñu appuyer diñu wax pour ñu gogolu ñu koy wax kilifa bu kër gi kilifa bu Yaa Namaré ñu koy sante amuñu fayam ndax mu ñuy motiver mu ñuy may jom mu ngi tax ñu ngi gogolu mu ngi tax duggu ci lenn lu ñak fayda lo xamanteni kat day delo jeunesse Sénégal ginnaw tay delo jeunesse bi ginnaw mu ngi taxaw nu mu mën wax deug neex yalla buñu songé dara mu appuyer ñu ci ba duñ ci am ben faxastal ba pay continuer ba ñoo bayyi tuñu gungé ci lolé tuñu ci topato wax deug neex yalla lu mu mën mu def ko ci waaw kon buñu sante boy hein ya Seydina Keita hein Abdelaziz mon frère gore hein di sante kulluhum ku fi nek sante ñep dal sante ñep waaw moy lool Olivier Dagay Diouf waaw merci beaucoup Mohamed mi nga xamanteni mom moy responsable dara bi deg ngeen kaddu yu am solo yi nga xamne mom lañ fi yëkëti kon mu melni rek daral kilifa lu fi way am rek han lo yor ci xaaliss bo ñëw fi ni dañ la xolal xar bu baax jaaleen ko ñu ngi fi ni ci North Foire ko defé nga joxé numéro téléphone bi ak adresse bi waaw numéro téléphone bi mu ngi nekk 77 199 50 19
Voilà, nous devons 78 189 75 41. Nous devons faire des tabasques ou tabaski ou après tabaski. Nous devons faire des choses. Nous devons comme métier. Nous devons chaque jour. Ça sonne dal ñu ngi ci li kon ça sonne dal yeen nga ci muy tabaski muy mu nekul tabaski chaque jour ñu ngi ci li ñu ngi ci xar yi xam nga muy tabaski ou après tabaski duñu takaliko ak ñom ndax ñu ci gis suñu bop ñu ci sante yalla quand même xam nga jere jere.